kaay dem am ak toog fi moom ne ko te dikk ah waaw kay te dikk kay ndax bu ne ko te dikk du dikk. bu ne ko woon demal rek du dikk. du dikkati ah la ilaha illallah la ilaha illallah léegi nag Sëñ Tuubaa moomu di wax kii lii comme doon alxadimiya. alxaqiqatu alxadimiya. mooy lan mooy al barsaxul jaamiu li asraari al asmaai wa sifaat al madharul attamu baxda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy barsax bi nga xam ne moo lëkkale sekkaray tur yàlla yi ak melokaanam yi ba tax duñ laalante ba te duñ taqali ko kooku sew sew la dem moom almasul atam ki gën a doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaawam ginnaaw salaatu salaama sëñ bi moo gën a donn maanaam mystiquement laa wax mystique bi baatin bi dëgg naari gànnaar yi ñëw nañ ci sëñ bi gànnaar di ko laaj ni ko waaw kutubu siira yi day wax nañ ne salaatu salaama ndox mi da doon ball ci tënkam la waaye waxuñu kay fii ba sëñ bi talal loxoom ñuy xool muy ball kon day mel ne kon kutub yooyu bu ñu ko bindee ba ci sëñ Tuubaa kenn musta def expérience bi ñu gis ko kon mooy almusul atam dara salaam ma ne nag léegi nag wa nax nii bi la xaqiqati huna xaqiqa bi ñu wax noonu as suura al mutlaqa lil kaayini al xadimi fi filmihi taala sëñ Tuubaa ruuxam gi fa yàlla na nga xam ne la ko su moom tabaxee dugal ci ay code foofu loolu laa jublu alxaqiqatul alxadim ma ne sëñ bi nag ma ngay waxtaane loolu melokaanam woowu mu naan wa min xawaariqi nabiil mufaddali alayhi taslimal alil mufaddili kaw na sini taxarubi mustaxraja min samanin madaya muxraja qad shubbihat bima min arrusuli jara ila allazina kulluhum xat fajura alayhim salaatu wasalaam kaman sëñ Tuubaa nee na sama tukki bi nattu yi yàlla daa def senteesum nattu yi yonente këpp ma ko am mboolem luñ natt woon ay ci yonente dañ ko boole sentees ba këpp ko si Tuubaa kon day mel ne kon moom léegi al akmal dëgg la moom sëñ Tuubaa akmal la du kaamil akmal la ndax sentees si gaa yu baax yi lañ ko këpp ba noppi mu attan ko maanaam moom lu mu doon rek afxalu tafdil la ca jaajaatak daal di ko fadlu lay nag yuti man sha ak comme ne xanaa de yàlla muy buur su ko neexee jox ko fii nii fala xisab Cheikh Ahmadou ismu ba dikkee maanaam naa léegi sëñ Touba nee na sëñ Touba ni daa gisee salaatu taala alayhi wa sallam dafa dappete woon fii kulli xaalin day gis yonent bi islam loolu sëñ bi loolu may la gaa yu bari daa dañ ko gis waaye nag dappetoo gi jafe na xanaa ku mel ne Cheikh Abdul Hasan Saasili ne woon na mujj gi su amee senn saa su mu gisul sallallahu alayhi wa sallam day jot ne moom bukkatul ci jullit ñi daal di ne. maam Sëñ Tuubaa daal dawaamu musaahadatihi la amoon. la am di dawaamul muxaalala. muxaalalatu ruug salaay salaam ak ruwam gi dañoo jaxasoo. te danaan jëflanteeg moom. maam te danaan jëflanteeg moom di ko laaj muy wax di ko wéralal yu wér yëpp. xoolal lu xoromu njëriñ mag ñi dañ daa wax naan dañoo bëkk ni dañoo jàppoon ne Jibril kenn la ci bëkk ni foofu dara fi indi maam Njaxat di mën a wax maam Njaxat Silla sunu maam